seetal. salaamaaleykum mbokk yi man mi janoog yéen nag balaa ñu may defar toog nañu ay fan di ma xalaat ñu dessiné ma ba ci sama baaraam bii balaa ma koy yëkkati dañ ma koy defloo moo tax nag ñu ngi leen di ñaan vidéo yi ñuy def ci man ak samay moroom bu ko kenn jël di ko def ci benn réseau fekk amul autorisation ñun nag ci waa autorité compétent yi wax nañ leen ko képp ku ñu gis nag mu koy def dinañ la dénoncer ñun nag pour bégal leen rekk moo tax ñu jóg lépp loo leen soxla ci kaw ñu mën ko boo leen ñu ko waxee ci commentaire yi dinañ leen ko defal ñu ngi leen di nag delluwaat di leen ñaanal une bonne et heureuse année 2025. ay saa yow kii yow la kii kay xanaa du yow ñeme nga ñëw ci sama cantine bi yow ak li nga ma def yépp ma sant la liggéey ma ne la nag ma ko defaral defoo ko ba pare nga ne ma def nga ko nga ñëw fii taxaw sama kanam. bàjjen sama tànk moo doon metti moo tax demuma. gis nga man li nga ko deful mettiw ma mais li nga ma waxul dëgg moo ma metti. ba bàjjen ana beñe yi nga ma doon jox mën naa am même bu dee ñaari beñe. muy yéen may wax ngay wax ñaari beñe toppal sama loxo bii te wéy laa wax xool ko muy yoxosi ni maam damaa dem léegi ci sama tante moom mu ne léegi dootuma defaral la ci dara même beñe yu ma doon jox sax nee na léegi dootuma ko joxati. sa tante xam naa ko bu baax bu la newee nekk lu mu la waxoon du la ko defal dafa am lu ko waral. moom dafa ma waxoon ni naa ko baleel kantinam bi léegi man ma ne ko bale naa ko te fekk defuma ko. yow kay yaa ngi doog a wax ji lii moo waral ka sa tante ne la dootu la defaral dara ci lim la digoon. gis nga nag xaaral ma nettali la ngóor ñetti dig yi mu digaloon doomam yii mu nekk lu am solo. ay at yu bari ci ginnaaw ci benn dëkk bu sori loolu kenn ku góor ku ñuy nee ngóor ku jàmbaare ku dëggu ku nangu liggéey ku ñeme coono ku mën a yar njabootam tey nag dafa ñëw gàddu ñaari xaram ñuy ñaari seex mu wax ñaari seexam yii di Moodu ak Duudu nañu jël xar yii yar leen ak diirum ñetti at waaye ci ñetti at yooyu képp ku def moom li mu wax dina gis ne que alal bi nga xam ne papaam ak yi maamam lañ ko dénkoon muy alal bu takku loolu alal boo xam ne du mus a jeex moom mooy am alal bi mu ne leen nag alal boobu nag yombuta am waaye dinaa leen wax nu gaaw noo leen ko mënee amee xar yi ngeen di gis dama bëgg ngeen toppatoo leen ni mu ware waaye lépp loo doon def benn ci coono ci liggéey ak lu baax ak ci dëggu yokku leen ko ngeen def ko fukk ba mu ëpp ko su ko defee di ngeen gis ka xar yi seeni yaram yi day dem ba day soppeeku ba mel ni xob ci noonu nag la Moodu ak Duudu daldi gàddoo ku ne xaram yóbbu ko ci gëddam bi demee nag ba ëllëg si jot ci fajar ci la Duudu yeew ci la gàddoo semmiñam daldi jubale ci tool yi mu nekk di dox mu nekk tool yi sori loolu waaye mu def ko ak cawarte ak kontaante ba yàlla def mu daldi egg
bi mu eggee ci la nekk di béy di toppatoo tool bi di tuuri ndox di defar ñax yi suba ba ngoon jot kii di seexam bii di Moodu nag dafa tëdd ba naaj bi tàng mu daldi gàntu sémmiñam moom mi tegu ci yoon bi mu nekkee nag di dox ba mu gis ne ka tool yi dafa sori ci la tàmbalee di jooyantu bi mu demee ba egg nag fekk naaj bi mu ngi tàng jër bi mu tàmbalee béy di dindi ñax yi nekk ci tool bi mu daldi sonn loolu ci la bàyyee lépp lu mu doon def ci noonu nag la dëppwaatee daldi dellu kër ga génnee matlaawam daldi tëdd di nelaw kii di seexam bii di Duudu waxtu bu jot day ñëw gàddu ñaxam indil xaram di ko toppatoo Duudu nag ci tool ya la nekk suba ba guddi jot bi muy ñëwaat fekk guddi bi xaaj na kii di seexam bii di Moodu nag ci kër ga la nekk di def lu ko neex wooy man de rey naa ba sonn waa nguur xatraay moom ñii rek lañ koy bàyyi moom baat bi dafa neex waaye nguur xatraay waay gis nga man mën naa la déglu te du guddi gi yëpp ba bërsa di la déglu rek ñoom ñaar nag noonu lañu nekkee ba yàlla def at daldi jàll bi at jàllee Duudu toolam bi daldi meññ loolu lépp lu mu doon am dem ba ëpp 20 ba moom ci boppam mu daldi koy jaaxal ci noonu mu daldi jëndaat yeneen tool mu yokk juram bi demee ba 3 at jàll nag mu am luy mot 10 tool mu ut ay nit yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di ko liggéeyal mu doon nit ki nga xam ne moom lañu gën a ràññee ci dëkk ba te moom lañ fa gën a fonk ndax kat léegi dafa yore ñu koy liggéeyal te moo gën a yore alal ci dëkk bi ci noonu nag la bés bu màgg bi daldi eggee ci la Moodu daldi gaawantoo uti ñaxam bu tooy daldi koy dëbb boole ko ndox sotti ko ci xaram bii bi pàppaam ñëwee nag lii la ko wax dëgg la léegi yow 20 millions yi danga ma koy jox rek nga xam ne bu ko defee waaw man tamit ma xool nu ma ko liggéeyee rek te xam nga tamit man war naa takk soxna papa nga baal ma de li ma waxoon defuma ci dara benn coppeeku gisuma ko nag waaye def naa lu ma mën waaye wax dëgg yàlla nag bu ñu waxante dëgg rek ci benn boor moom def naa lu ma mën moom papa boo gisee sama tool bi léegi 10 tool la am ci 3 at yii ñu weesu seen papa bii di Nguur nag bi mu leen dégloo ñoom ñaar ñu wax ba pare ci la leen newee ka alal boobu ma leen doon wax nekkul alal bi nga xam ne dañ koy téye waaye mooy alal bu gën ci alal yi waaye alal boobu pour nga am ko 3 mbir yi nga war a boole dangay dëggu muñ ca ñeme coono Moodu nag yow 3 yooyu defoo ci benn ndax kat bi nga demee di liggéey ci bés bu njëkk ba bi mu mettee ci nga daal di bàyyi ñaareel bi xam nga ne xar bii yaram bi soppeeku parce que man ci sama bopp xam naa ne mënul nekk dama la ko waxoon pour xam ne ndax ku dëggu nga wala dëgguwoo ñetteel bi nag mooy que tamit ñemewoo coono kii di sa seex bii di Duudu nag moo am alal yi gis nga léegi mooy nit bi ñu gën a bëgg bu ñu gën a naw bu ëpp alal ci dëkk bi ndax kat 3 mbir yooyu ma leen laajoon moom daf ko def
ni mu waree. ngeen ne ma ay waay papa tas nga sama yaakaaru Modou tas na ay papa looy nax yow tamit ay waay mënoon nga wax li ci nekk rek ay looy naxee. nen na tuuti ñetti mbir yi nguur dénk doomam yii di Moodu ak Duudu defe naa ne ko yow tamit dégg nga ko bu baax. yéen ñi ñuy seetaan nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax tamit vidéo yi dee leen ko partager di ko aimer di commenter ndax kat am na ay surprise yu bari yu ñu leen denc